asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bi tedd sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm. ñu ngi ñaan yàlla dooli wér dooli jàmm dooli dal si réew mi di leen joxaat lii ma leen di dénk nag ku ko mën nanga ko def muy veille élection yi di samedi incha allah rabbi muy taxaaf nag mooy 1111 basmala junni ak téeméer ak fukk ak benn bismillahi rahmaani rahim muy basmala ñaan yàlla leeral élection yi naññi te samp Bassirou Diomaye Diakhar Faye incha allah rabbi mu nekk 5e président ndax Bassirou day tax fi mu ne nii ni mu taxawee moom baax na fi mu nekk nii taxaw na si ñaari tànkam te téye na it ak ñaari loxom kon xel mën naa dal waaye nag gaa yi bàyyeeguñu de ñu ngi liggéey si suuf mais 1111 basmala yi incha allah bon si saxee te def ko ñaan yàlla leeral dana leeral incha allah ndax biddiwam fi mu taxaw day samp na de samp na te fii mu taxaw nii gañe ko si compétition dana jafe lool koo def maa ne mbër nga kon ñu ñaan yàlla rek mu àggale jàmm te it bu leen fàtte ni Sonko mooy Diomaye Sonko ba ma koy yëkkati kenn yëkkateegu ko mën ngeen xoole archive yi teel naa ko waxoon naa ni it dafa taxaw si jaam yi muy mbooloo te mbooloo gis ngeen ko tey ji biddoom samp na de samp na lool fi nekk nii kon yàlla na yàlla sottal yàlla na yàlla dëgëral yàlla na yàlla wéral mais am nañu yaakaar lool ni la 25 ak jàmm daañu fayta ndam incha allah rabbi kon sama gaay yi na leer rek set wicc mu am benn gàkk-gàkk incha allah rabbi li ma leen di dënkaat nag mooy ku siy dem wote ji bul yóbbu menn màndarga bu yoone fekk bokk bu mu nekk kap bu mu nekk lam bu mu nekk yére te na leer kon jërëjëf